وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci teewaat ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen di ci waajal magaluk sëriñ Abdul Ahad ngir fàttali ay jikkoom ak i jaar-jaaram ngir réew mi jariñoo ko nu waaj nag jëm ci màggal googu yi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy 20 fan ak ñett ci weeru sowwaal. jataay yooyu nu baaxoo am ak yéen ngir jàngat jikkooy sëriñ Abdul Ahad ak i jaar-jaaram tax nu daa dem ci kilifa yi nga xam ne jonjoo woon nañoo ak moom ci ak bokk ci jaxasoo ñu fàttali nu sëriñ Abdul Ahad nu mën cee nafar man cee jël ay bind ngir tabax ci sunu dunduk àdduna waajal ci it sunu ëllëg. tey nu ñëw ci kër goo xam ne mën na noo wax ne kër sëriñ Abdul Ahad la ndax genn kër la muy kër sëriñ Souhaïbou. ku tudd sëriñ Souhaïbou tudd soxna Mariama tudd sëriñ Abdul Ahad muy genn kër. waaye itam nag ñoom ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ Souhaïbou li ñuy bokk ak sëriñ Abdul Ahad dañoo jaay njureel googu yi jënd ko ak taalube. ñoom ñëpp sëriñ Souhaïbou dale na jébbal sëriñ Abdul Ahad ci mbooleem luñ daan def ci kër gi ak yu mën a doon sëriñ Abdul Ahad moo ko daan taxawee. tey nag ñu ñëw ci kenn ci jaboot gi muy sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne xam nañ ko ci yar ak jàngale ak yeete ak teg nit ñi ci yoon. yàlla na ko suñu borom dolli ak wér ak kàttan ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko sëriñ bi ci toolub lislaam ci yar ak jàngale mu am ci ngërëmam. nu ñëw nag ci sëriñ Fallu waaye bala nu koo jox danoo bëgg ubbee xasida goo xam ne dana ko fay fekk muy xasida gu yéeme goo xam ne sëriñ Abdul Ahad ku tedd ki bi mu koy def ci weer wi la ko defoon tolloo itam at mi nga xam ne ci la sëriñ Abdul Ahad feeñe. ci biir xasida gi it am ay junj yu am solo yoo xam ne mi ngi ci biir nu bëgg a ubbee xasida googu barkeeloo ko ci sëriñ Saalihu mi nga xam ne doomi sëriñ Fallu la waaye itam di ku murite ku bëgg lu baax tey gëstu ci yoon wi kon xasida googu la nu bëgg a ubbee door a tabbi ci waxtaan wi. basharani llahu tabaraka wa taala bi sawaali aami balsas shahida li muxnin an ilkayfiya bi kawnihi li abadan fi nniya waajahtuhu wa huwa xayru waali wali qadal xaajaati fi sawaali wajjaha shahru ramadana wa rabi al awwalul muna ilayya lal mabi ashkuru rabbi kulla shahrin wa sana wa maliki la ta'tarihi min sana ashkuru rabbi kulla shahrin wa sana wa maliki la ta'tarihi min sina lahu khitabi bil kitabi wal halal wa ma ataba liya min khayri dalal علمتني بقل هو الله أحد بأنك الذي كفاني من جهاد إليك شكري وحمدي سرمدا يا خير مشكور بخط حمدا محوت أن تقصدني المفاسد في رمضان بلسس والحاسد باركت لي في عمري يا باقي وقدت لي مواهب السباقي لوجهك الكريم خذ ما ساء لخير ذاتي ومن أساء
سقيتني أطعمتني يا نافع يا من به لتنتهي المنافع شكرت مغنيا عن الكيفية وكان لي في عملي والنية شكرت مغنيا عن الكيفية وكان لي في عملي والنية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon mbokk yi nu ànd ak yéen liggéey bi incha allah fas yéene fàttaliku Serigne Abdoul Ahad ci ay jikkoom ci aw meloom. sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la ziyaara di jégglu jataay bi ak jota digg ak lépp rek waaye mu bokk ci liggéey bi ñu bëgg rek kàddu yi fàttaliku yoo xam ne sa wayjur wa sa sëriñ ba sa soppi ba yàlla def na am na fu ngeen jaar mel na ni it bi la sëriñ Chouaïbou bu jébbalee sëriñ Saalix te dem ba sëriñ Saalix soxla la dafa jaaraat ci moom mu ne ko na dem ci sëriñ Abdoul Ahad daal di la koy mu jox la ko muy liggéey boobu nga ko doon liggéeyal yàlla yi defal na la tawféex yi moo la joxu tur ci kiw boppam alhamdulilah ni ñaan suñ borom gën a wéral te gën a yàggal tabarakallah nu bëggoon rek ay kàddu yoo xam ne fàttaliku nga ci moom xam naa tàmbale ci diggam ak Serigne Chouaïbou loolu ci fàttaliku loo xam ne danañ ci mën a maanaam nu mu doon dund ak Serigne Chouaïbou ak seenu jaxasoo nu mu demee woon ci li nga fekkee. tubaarkàlla xanaa ma def ci benn tamxiit rek lu ma léegi laa ko xalaat nii rek sama xel te xam naa lu gàtt lay doon. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana muhammadin xayri xalqi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci dalal leen fii ngir waxtaane nit ku màgg kii ngeen di waxtaane mu mel ne sunu borom nag kum nar a liggéey loo ëllëg daf lay waajal kon nun ñëpp gis nañ ñi ko fekke ñi ko fekkiwul xam nañ li ko sun borom doon liggéeyloo ak li ko te awale ko ci loxol Sëñ Tuubaa muy ay yeesalaat yi ñuy wax ay tajdiidaat ak tasfiyaat. tajdiid mooy luñ bàyyi woon ba defe ne bokkatu ci ñu ñëw yeesalaat ko ba nit ñëpp xam ne ci la bokk. yeesalaat it mooy sellalaat it mooy loo xam ne lii boolewuñ ko ci woon ñu sellal ko ba nit ñëpp xam ko loolu yaakaar naa yéen ñëpp ñu ko fekke ñi ko fekkul yëpp xam nañ loolu. mu ne lool nag dafay mel ne bala ko suñ borooma def ci nit def loo nit daf koy waajal ga nag ci yu bare lay bokk lay tàmbalee waaye bokk na ca askan wu baax woo xam ne bu ñëwee moom dana mën a dékku loolu ak yar bu baax ak askan woo xam ne sunu borom waajal na ko waajal yéen woo xam ne loo xam ca askan wa rek lu mu yàgg ci nit ñu baax la ñuy bokk. moom la imaamul Busayri di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam tasal fi damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaat wal abaaw ma malat fatratun min ar-rusli illa basarat bika al anbiyaaw. li nga xam ne nag sëriñ bi ñuy waxtaanee moom la làmboo ci ay jikko yu mat yooyu yëpp
il faut que sunu borom waajal ko ci ay maamam ak i maamaataan waaye da koy waajalit cim xel ndax loo bokk fenn te baax te ñu war laa liggéey loo ëllëg da ngaa war a amum xel waaye da koy waajalit ci taskira muy doon koo xam ne ki lu mu xam dutu ko fàtteeti loolu it ci la ndax mën naa xam fàtte waaye loolu yéen ñëpp gis ngeen yaakaar naa bu ngeen ñu ko ci fekk nañ ko ñu ko ci fekkulit waaw bàyyi nañ ci xel kon day am xel mu lëw a lëw wu yaatu woo xam ne wi moom lay mën a xam ba mën a xam li muy defaraat ak li muy yeesalaat waaye day am xel moo xam ne it mu lëw lay doon moo xam ne moo koy yeesalal moo koy leeralal yoon wi ci saahir ak ci baatin loola daa ngeen dégg ñu ne nee nañ bu nit ñëwee ci moom di ko wax ay wax lii wax ci nopp ndeyjoor bi naan ko li muy wax dëgg la wala li muy wax du dëgg day defe ne ñëpp a ko dégg daanaa ko dégg ñu di ko wax loolu nag fadlullaahi la yàlla moo koy jagleel ku ko neex ci ak coobareem ndax boo seetee ñu baax ñëpp war leen a liggéeyloo di ñuy mën a dékku mën a jaxasoo ndax loolu bu amul liñ bëgg du am bu fekkee mënoo jaxasoo nit ñi doo leen mën a yéwénal bu fekkee mënoo dékku lori nit ñi ak seeni bang-bang doo leen mën a liggéeyloo yooyu yëpp daa ay yëf la yu jaxasoo yoo xam ne yi bu ko defee nag loolu fadlullahi yaxtasu bihi man yasa min ibaadihi ngëneelul yàlla moom yàlla xeet ku mu ko neex rek mu jox ko kon moo ko tànnal waajuram wi sës ci moom ñaari waajur yi sës ci moom ak yu sore te loolu buñ duggee ci siira bi ba ñuy tànn ay waajuram dafa am lu mu waxoon Ceerno wutal ma ku mel nangam ak nangam ak nangam ak nangam kon loola dafa dëppoo ak tànnuk yàlla ba mu koy wutit mënoon na ko am mënoon na ko bañ a am waaye da koo am muy tawfeex bi ba mu jógee di ko wuti rek moom it xelam dane ko foofu de kër Muudu Asta dong laa ko xalaate ne foofu laa ko mën a amee mënoon naa xalaat feneen mënoon naa gis feneen loola di ngëneel loo xam ne li yàlla ko defal waaye it day am loo xam ne lii digganteem ak sunu borom la waaye day am loo xam ne lii da koy awale nag ci ay awukaay yoo xam ne yi moo koy dimbali bam loola mat li muy am xel daf koy awale ci ay awukaay yoo xam ne yi léeg-léeg mu metti léeg-léeg mu kii ba ca jëkk mooy bi sëñ bi jógee rek muy gone booba fukki at ak ñeent la yoraam wala du ko ëpp waaye magam Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ne xam na diggante moom mu boole ko ci ñi muy diisool boole ko ci ñi muy waxandal te Cheikh Moustapha ku ne xam na am xelam ak jaar-jaaram loolu it beneen tawfeex la mënoon naa ëpp ay at foofu sax te du am daraja boobu waaye nag loolu dafa am luy niit ca kanam loo xam ne lii moom la ko yàlla bëgg a liggéeyloo loola nag il faut que mu awale ko nag ci awukaay yooyu nga xam ne mooy tax bu ëllëg si biir lu ñëw dana ko mën a déggu mbooloo mu bari la sëñ Modou Moustapha wutoon yu jaxasoo yi ay sëriñ lañ yi ay ceddu lañ yi ay ñu bokk ci sëriñ bi lañ yëpp ci njiitul Cheikh Mouhamadul Basir waaye moom moomu daa bokkutoon ca mag ña waaye ca gone yim daan diisool ca la bokk
waaye bi fi Cheikh Moustapha jógee it gis nañ ni mel ak Cheikh Mouhamadul Fadal waaye gis nañ ni mel ak sëñ Baara gis nañ ni mel ak sëñ Abdou Mbacke gis nañ ni mel ak Cheikh Mouhamadul Basir ak ñi ci des ñëpp ñi ci des moom ay rakkam lañ waaye gis nañ seen diggante ni mu demee kon loolu foofu mu aw fépp suñ borom dafa am lu mu ko doon waajal lu mu koy liggéeyloo loo xam ne lii bu yoon wi demee dem ba am juróom fukki at boo fekk ne yoon wi am na juróom fukki at ak ëpp na ko sax dana am lu mu liggéey loo xam ne lii il faut mu am waajtaay yoo xam ne day fekk moom mu waajtaayoo ko mooy tax liggéey boobu mën a mat waaw tam it boobu rek laa ci doon def ci bu gàtt waaw léegi ci des nag xam naa loo ci ma ci la gën a leeral rek lu ma ci xam macha allah jërëjëf Mbacke tam xit bi kat mënutoon a ñàkk waaw dañ ca nafarewaat sax sëñ Abdou Lahad ngeenelal yàlla ak waajtaay bi nga xam ne faaw ku ñëw war a liggéeyal yàlla suñu borom dana am ay waajtaay yu mu la waajal am itam ay ngëneel yu mu làmboo yooyu yëpp nga wan ñu ko ci anam yu leer yoo xam ne ku dund sëñ Abdou Lahad da nga ko xam tabaarakallaa mënutoon a ñàkk waaw xam naa kon dañuy ñëw rek ci diggam ak Serigne Souhaïbou ak taxawaayam ci jàppale Serigne Souhaïbou ci njàngam ak daara ji ni mu ko fonklee woon ak diggam ak njabootuk Serigne Souhaïbou gi door ñëw nag ci xilaafa gi li nga ci dund te fekk ko ci waaw diggante mag dafa mel ne moom mënuñu ko wax te waxuñu sëñ Souhaïbou mënuñoo wax sëñ Souhaïbou ak sëñ Abdou Lahat te waxuñu sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad ndax dañoo bokk benn yarukaay te yar dafa am solo lool ci nit benn naanukaay bi nga xam ne mooy sëñ Amsatu Jaxate sëñ bi def ci moom lam def ci moom wóolu ko fobaat leen ne ko teg naa ko ci sa loxo ngir la ma defoon ci yow nga mën koo def ci ñoom ndax amatuma ak jotam looloo tax du ñoo mën a waxtaan ñoom ndax bokk jataay bi moom bokku doon ñu nekk ndaam ñoom ñett ñooñu ñoom ñëpp ci sëñ Amsatu lañ nekkoon ay nit nag buñ bokkee lépp bokk benn naanukaay di bokk di tëdd di yeewoondoo di àndandoo di jàng lu leen sëñ Amsatu di wax ñoom la koy waxandoo daanaka boo xamee kenn rek ci ñoom xam nga ka ca des li ci des nag jëmm yi mën naa wuute température beeg yëngu yooyu waaye lépp benn la bëgg gi sëñ Tuubaa bëgg gi diine bëgg fonk alxuraan lépp benn la koo ci waxtaane rek day mel ne waxtaane nga ka ci des waaye nag comme li nga ma laaj digganteem ak sëñ Souhaïbou dafa mel ne day lenn sëñ Souhaïbou wax na ma ci làmmiñam ne ma fekk dafa am lu ma doon lijjanti ci moom mu ne ma man kat doonuma ci sama bopp dara sama bopp sax bala ma la cee mën a wax dara de damaa gis sëñ Abdou te booba ci mujj gi la soriwu ko daal soriwul ay 83 daa dema sëñ Abdou kat ba ma koy def kilifa yàlla ma xirtal ma def ko kilifa waaye ñoo bokk benn lal bu ñuy tëdd kon xam nga ne booba yàgg na musta am ak moom musta am ci ak njabootam lenn lu muy tànn walla lu muy bëgg mbirum boppam sax amul lum cee tànn walla lum cee bëgg lu kii la lu yaatu la suñ boroom nag déggale leen ndax da nga bokk ak nit ba noppi seenu déggoo du demee noonu waaye nag yàlla da leen a déggale voilà
waaw loolu nag liggéeyu yàlla la ak sëriñ bi ak barab biñ yaroo loolu dafa tax lu am solo la moo tax damay wax ne ñi bokk sëriñ bi ci nun ñii rek ñi ci bokk benn yarwaay gis naa ci ñoom ak dégg boo xam ne ak yàqu du ca am toujours dama ko daan wax dama ci daan joxe misaal ci ñi yaroo woon kër sëñ Souhaïbou ci doomi mbokkam yi mën naa cee jël waa kër sëñ Abdou Lahad waa kër sëñ Abdou Khadir waa kër sëñ Saliou ak sët yi ñi ci des ak sun doomi sun bàjjan yi waa kër soxna May waa kër soxna Mbeen ñoo ñëpp ñi fi yaroondoo woon ci benn barab luñ gëj a gise buñ gisee day mel ne démb lañ mujj a gise loolu donc ko ci seetlu kon moom itam jataay boobee ñu jataayoo woon kër sëñam satu dafa am lu mu def ci yéen ci ñoom baneen ba ca topp nag mu déggal ko te xam ne mooy kilifaam lépp lu muy def ci ndigalam la koy defee lu muy bàyyit ci ndigalam la koy bàyyee loolu moom nun ñi nekkoon di ay mag ñëpp seere woon nañ loolu naka jekk ndaw yi da daan baagante di dem ak dikk di munte ñëw it di fi gëj ci teewul ak umpale du am seen diggante waaw loolu daal mu taxawoo ko nag ci lépp nag ci lépp mu taxawoo ko ci lépp taxawoo ko ci lépp ci biir njabootam li nga xam ne moom yàlla nattoo woon na ko munte jaxasoo ak nit ñi ngir ab liggéeyam lépp it mu bàyyee ko lam cay def mu di ko ca yóbbaale waaw mu di ko ca yóbbaale ci daje yeeg kii yeeg yëpp moom dafa doyloo woon sëñ bi ci yooyu mbir moom féete ko fi mu ko féete waaw loolu daal laa ci seetlu. tabaarakallah jërëjëf Mbacké macha allah ànd bu rafet boo xam ne mënees na cee jànge lépp rek ci déggal sa kilifa nangul ko te yàlla tax waaye itam ki topp ci yow itam nga cëral ko jàppale ko ci lépp loolu la lislaam jàngale waaye seen jagle nag ci sëriñ bi nga xam ne seen mbirum bopp la loolu yéen ñoomu neen ñoo ko seq tabaarakallah ku mel noonu nag nga xam ne yàlla def na mu dem ba yilif yoon wi doon xalifa ci jamono bu jafe boo xam ne ci la ci jote waaye yàlla defal ko tawféex yi mu toll ci digg kàttanam am yum fi fekk yoo xam ne ci dëkk bi mu war a setal dëkk bi ci taqam war koo leeral ni ko sëñ bi ñaane fexe ba nit ñi tege ci yoon taxawaayam ci xilaafam googu ni mu def ba réussir ko. ku nekk ak lañ la liggéeyloo waaye moom bi mu ñëwee ñëpp xam nañ ne am na fi liggéey bu rëy booba indépendance weesu na nit ñaa ngi tàmbali di leqaliku ci ay am-am jaxasoo bi bari na ñi jógee yeneen dëkk ñëw di sanc si Touba bari yëf yi di yokk loolu nag day indiwaale ay jikko yoo xam ne yi bokku ñëw ña sancoon Touba ña sancoon Touba moom bu doon ñooma dong yëf yi du yaatoo nii mu yaatoo waaye yii ci duggit du ci dugg ndax ñooñu ñuñ tànnoon lañ waaye am na ñu jógee taax yi ñëw fi am ñuy jógee ca kaw ga ñëw fi ñun ñëpp nag jaxasoo ci marché bi yëngatu lépp am fi loolu nag day laaj nag ku dëgër koo xam ne ci mooy defaraat loolu delloowaat nit ñi ci fi ñu war a dem yemale leen it fi ñu war a yem ku nekk xam fa nga war a yem xam la nga moom ak la nga doonul dara ak la nga bokk li nga moom nga téye ko kenn bañ koo xëccoo ak yow li nga doonul dara bu ci sa yoon nekk li nga bokk nga jël lañ ca am bàyyee ka ca des la mu am
waaw loolu nag bu amee du amati benn jafe-jafe waaw foofu nag fekk dëkk bi day waar yaakaar naa ne mag ñi moom war nañ koo xam jërul ñu de naan nii la meloon waaye daal xam naa daal defar na fi lu rëy rëy ci jikko defar na fi lu rëy ci jikko looloo taxoon mu wër bokkam yi fi nekkoon sëñ Abdul Xaadir sëñ Saaliwu sëñ Soaybu sëñ Murtala boobu ñoo fi des ak seeni jigéen ñu def benn leetar wax liñ bëgg ci dëkk bi ak liñ ci bañ ñu dem ci gouverneur bind ko ak procureur bu njaareem ñoom ñëpp ñu signé ji bind nangol ko boo fi nekkoon njiitu réew mi nangol ko mu dooraat lim fii tëral la mu doot fii tëral waaye nag mag mu ko fekk woon du ajul mag sax ku fekk woon lool te am xel te xoolaat ak fi mu toll ni dëkk bi mel da nga xam ne liggéey na fi liggéey boo xam ne mooy tëj diit boobu ma doon wax mu jaddit la sëñ bi mu jaddit la mu jaddit nag du indi laay yu bees du indi sunna su bees waaye lan doon doxe nii dafa xumaat ñu dem ba fàtte ko kenn ku ne yeneen kooj ko jaxase ba kenn ku ne da ngay defe ne lii mooy li war a am mu naat loolu nag day metti mu daal di mu dikk nag leeral nit ñi nag ne fii ngeen waree am nii la war a demee booba daa nga romb fii ci pencum jumaa ji gis fi loo xam ne lii lu doy waar lay doon waaye yooyu yëpp nag mu taxaw ci mu jaral ko lu ne nag ne bakkanam la ci gar waaw loolu xam kon lu rëy la waaye loolu lépp nag gone yi ak yenn mag yi nga xam ne loolaa taxoon ñu bàyyi liñ daan def xam nañ njëriñ la waaw kon nag yàlla na ko yàlla fayal li nga doon wax léegi it digganteem ak sëñ Souhaïbou nga nettali ci bi may jël si fii booba sëñ Saliou radiyallahu taala anhu dafay ñëw digg bëccëg fekk booba ñu ngi fii ci daadee sëñ Abibu gi di jàngale waaye booba bunt bi boo fi taxawee day yeex a ubbiku ndax ka yor caabi ja day sori mën naa mu sori lool waaye sëñ bi da leen a jox moo soxna moomi kenn ku ne mu ne la bu sa oto accès cornel ñetti corne wala cornel ñeenti corne bu ko defee bu ko bëkk néeg bi yëgee rek daal daw dikk bunt bi gaaw ubbi ko ci diggante soosee nag waa ji di dikk ñu ñëw nuyu ko daal delluwaat ci sunum njàngale daanaka ñu ngi xaw a jàkkaarloo nii rek muy dégg ñuy wax di wax bañ ubbil ko mu dugg ci biir bi mu duggee am na fa lu mat fanweeri minute daal di génnaat dem amaat waxtu wala fanweeri minute daal di dikkaat nun de xamul lu sëñ bi bàggante ni mu dugg ci biir Abdul Majid daal di ñëw woose ma bi ma ñëwee sëñ bi nuyoog sëñ Souhaïbou ba noppi mu ne ma sa góor gi de yow lay jël si bisu àllarba la dégg nga daal ne ma bi nga njëkkee gis moom sëñ Saliou waaw ma ne ma bi nga njëkkee gis mu ñëw fi nee na danaa dégg ca fa ngay jàngale mu ñëw laaj ma la ma ne ko ñooñu kat awma ci ñoomu àtte sëñ Abdoulaye laa leen jébbal ñoom ñëpp dama bëgg a leeral loolu ak li nga ci dégg mu daal ne loolu de kon dana leer daal di génnaat dem ci sëñ Abdoulaye naka ma ko wax mu ne ko tey la àllarba waaye bu ko fa bàyyi àllarba joojee njurul laa jullee takkusaan liñ maa daal di patam ne mu ñëw fi jël samay bagage daal del jullee ji foofu muy ku yéeme nag waaye nag
réccuwuma loolee mu digle woon réccuwuma ko jëlee naa ca ngërëmul àdduna ak tey séentu naa alaaxira it ma am ko ca waaye loolu lépp li muy tegtale rek seen diggante ñoom ñaar ndax benn lañ bi ma laajee manoon na ko ne waaw jëlal yóbbu waaye nag bu boobaa jébbale gëm jébbale woon ak njabootam sëñ Abdou Lahad ba noppi du ci dugalaat loxoom kon day mel ne kon am na lu des waaw loolu rek laa ci bëggoon a leeraluwaat tuuti. mu ngay sant bu baax rek Mbakke moom wax dëgg yàlla doy na sëkk bind boo xam ne adduna bépp mën nañ ko cee jànge ci nangoo toppee ak nangoo joxe cër waaw ak ànd bu rafet waaw diggante boobu bu jiitoon alxuraan dana ko tudd waaw ndax loolu rafet na lool macha allah waaw te noonu it la meloon ak Serigne Saleh nee ñu ànd nañu ñëw ci barab bi moog Sëñ Abdou Lahad bi Sëñ Abdou Lahad génnee di ko laaj lu mu ñaan mu ne ko dafa dugg ci biir ñaanul dara moom waaw amiin la féete woon waaw tabarakallah moom kay koo ci wax rek day mel ne keneen ka ca des nga wax waaw nag comme moom nga wax moom ngeen di moo leen tax a jóg loolu tax ñu wax lii ci moom waaye digganteem ak sëñ Saaliw digganteem ak sëñ Abdou Khadir ñoom digganteem ak ñi ci des ñëpp moom koo ci wax rek day mel ne keneen ka ca des nga wax waaw loolu liggéeyu sëñ Touba la. moom de kon ku xanaa kàddu yu tàggatoo rek benn bi jëm ci fii jamono toll nii nga xam ne moom dafa doonoon sëriñ boo xam ne dafa boole diine ak àdduna ba njiitu réew mi fi newoon it daawut tàbbi ci dara te ñëwut ci moom waxtaan ceeg moom mu daan taxawit ci mbooleem soxlay nit ñi ak lu ñu war a yittewoo di ko laaj ci anam kam jaadoo waaye itam di yar nit ñi itam ci ñu tege ci yoon bañ a yàq tey nangoo liggéey loolu it day mel ni ab bind la boo xam ne jamono toll na nu nafaraat ko bàyyi ci xel ni nitug diine di àndeek nitug àdduna te mooy di ko yee ak di ko jariñ ak di ko laabiire waaw mu mel ni diine ak àdduna dañoo ànd te mosuñu taqali ko waaw loolu it gis nañu say responsabilité ci wet googu ak sa taxawaay ak say laabiire ba fi réew mi àgg ci jàmm ak dox sa loxo nga ca biir lu ñëpp ñëpp werante wut waaw wet googu it ab bind la. waaw dëgg la loolu nga wax day lu wér a wér la waaye dafa dégg lan mooy ak xilaafa dafa mat a dégg ndax xilaafa mooy kenn fi nekkoon yor lépp bàyyi fi njaboot bàyyi leen fi ñu wuutal fa keneen kooka war a yor njaboot ga na ko kooko yore woon bu boobaa nag soxna yi dañ ciy dugg góor ñu dugg ci jigéen ñu dugg ci taalibi yi dugg ci kenn ku nekk sa taxawaay la nga ca war a taxaw moom day xam ne moom lii moom yëfi boppam la da koo def yëfi boppam da koo def yëfi ne moom moo fi nekk waaye daa war a ëmb ñi ñëpp loolu nag moom da koo déggoon bi mu doonee wutaate sëñ Fallou ci liggéey bi lam njëkk a def rek loolu nga wax waa barsàq yi boobu am na ñu des njaareem waaye daf leen daal di taxawaay bu wér ñu daan jàng fii ci daaray kaamil ji mu taxaw leen bu wér mbooleem taal bu sëñ bi taaloon it mu nemmiku ko loolu sax jiitu na demuk sëñ Fallou sëñ Fallou ko woo ne ko fu sëñ Touba amub taal rek na nga dem ba àgg fa yaakaar naa ne alxames ci ngoon la daan ñëw julli ajjuma jox sëñ bi liñ ko fi siyaare lépp ci saako la koy def ñëw jébbal ko sëñ bi bu gaawoo buy dem du amub essence diñ koy lijjati lu essence mu demati fa mu war a dem wër ba dëkk bi lépp mat kon am na la ko sëñ Fallou doon waajal ci loolu waaye moom it bi mu ñëwee daf koo fekk mu xam ko waaye nag dafa mel ne ku ci aw ay yooni yoon ndax lii ma doon wax léegi ci li ma bind bi fi sëñ bi jógee fukki at ak ñeent fukki at ak juróom foofu lay toll
waaye ku ne dégg na digganteem ak sëñ Modou Moussa sanc yi mu sanc yëpp boo ko seetee ci fukki at ak juróom-ñett la ko sanc ay kàbb ak ay nangam ak yooyu yëpp ci at yu néew waaw dégg nga kon loolee mu nàmp loolee mu jàngoon ci nekk ci ron Cheikh Moustapha di xool doxalin wu rafet wa loolee bi fi Cheikh Moustapha jógee it da ko continuer ci sëñ Fall di xool ni muy doxe di xool nam war a def ak soppiku jamono luñ ca war a soppi bu ca àggee rek xam na mu koy soppee te du am benn rëng-rëng looloo tax nag bi mu dikkee dafi mel na daal lépp dañ ko bindal ci kayit mu jàkkaarloo moom xam ne lii kii daraja ji la war a am kii cër bii la war a am kii nii la war a demee kii nii la war a demee gis nga boole waat waa kër sëñ Touba yëpp mag booba ay mag a ngi fi yu bari yu ko fekke ay bindkat yu bokkal ca daara ja sëñ Moussa Alima Guèye gis nga ko sëñ Cheikh Fattako Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mag ñu bari ñoo xam ne ñi dafa mujj ci moom lañ dëkk daanaka duñ fa jógee ak Daaru Musti ba noppi wut ci mbooleem yoon wi kenn ku nekk représentant boo xam ne bi day mel ne dalaa jëlee fa nga nekk ñu indi la ci biiram ngir nga wóotu fa nga dëkk ku mel ne sëñ Abdou mu Daaru Musti gis nga ko gis nga sëñ Abdou Lakaram mu indi ko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waaw yooyu day yoo xam ne yi lu am solo la waaye loolu lépp déggu xilaafa la ndax xilaafa dafa diis yëpp yan bi day gën a diis ñi sàkku àdduna dañuy ñëw ñiy sàkku yàlla di ñëw ak yow li nga war a defaraat nag ndax li nga war a defaraat bis day yokk boo ko fekkutoo ni da nga xam ne lii dala fiy fekk loo war a defaraat la nii la war a demee na meloon ñeent fukki at ci ginnaaw daa war a soppiku ndax dëkk bi ci moom dafa soppiku waaw loolu nag moo tax waaye li ci jiitu mooy li ko ci yàlla gën a dimbilee mooy ñaari yëf xel mu rafet ak fiit wu dëgër dégg nga boo ko ñetteel mooy tabe waaw ndax it tabe nit ñi it njariñ rek la ñuy wut nit ku amul njariñ kenn du ko topp waaye nit ku amul xelit doo mën a leeral dara nit ku amulu fitit loo yëkkati buñ ne lee xoox nga daw wàcc ko moo tax ñett yooyu ko dimbali ñett yooyu ci la fi mboolem lim réalisé ci la ko réalisé ba dafa am sa benn xarit bu yàgg boo xam ne dafa tubaabe ma yàgg na avant 80 la indi ko ci sëñ bi waaye bi mu ñëwee daal ba jàkkaarloog moom daa doon kat ba daanaka xamul lu muy wax yow ki nga ma indi gaynde la nag di kat yi waaw ndeysaan dafa wàccu liggéey waaye nag xame ne ci sëñ bi keroog loo xam ne lii doy na waar sëñ baa ngi jàmmante moom neex deret lool waaye rek moom daal daa mel na ku gis gaynde kii xoolal loxo yi lu ne ma wax sëñ Abdou Lahad nekkoon borom jamono fi bàyyi ko sax am na ñoo xam ne sax ay chrétien lañ waaye dañ ci seedu yu am solo dañuy wax ne ñaan léeg-léeg ngi wax borom jamono day kii moom borom jamono la ndax bi mu fi nekkee saa yoo jubee Touba da nga defarwaat xam na Touba nga jëm sëñ Moustapha Cissé Pire itam di wax ne même gouvernement bi lépp luñ mësaan bëgg a def daañu réunion xalaat lii ñu bëgg a def ni ko sëñ Abdou Lahad di gisee waaw nga xam ne dafa mel ne moom daa nekkoon ci digg bunt bi su état soxlaa taalibe yi jaar ci moom taalibe yi soxlaa état jaar ci moom waaye kenn du ko ñaar ci ñoom ñaar waaw loolu nag nekk lu am solo loo xamante ne bii bi mu fi ne kenn ku naan ñeme ngaa dem gisi président amul kenn ku ñemee dem gisi ab ministère amul moom kay lépp daa yem ci loxo loolu nag dafa ñemee responsabilité ndax yooyu it da nga mujj ragal goo xam ne gii
ragal nga ne boo demee di ko jéem a wut sax fas saasa bala ñu laa tontu danañ ko wax waaye nga daal di bàyyi xel nag jataay ba loo fay wuti loo jooju bàyyi xel xam nga li ëpp solo ci nit koo xam ne kii lum la war a defal mi ngi la koy defal ba noppi nag am fu lay foo war a yem nga yem fa waaw loolu ko mën a dindi waaw nit ki bu la dul defal li mu la war a defal ah yooyu da ngay jàdd waaw loolu da ciy feeñ. at mu ne dañ koy gungee ab thème boo xam ne moom la ñuy mooy ànd ak màggal gi ren nag ñu jëloon ñu gis ne yu bare bari dañoo gis ne mi ngi tàmbalee wàññiku ndànk-ndànk mbaa ñu ko ciy dindi mel ni bokkut ci yoon wi te yooyu day fondement ngi yoon wi te mënut a ñàkk yooyu nag ngir delloosi ko ak murit am njàng ak taalibe tërbiya ab yar fonk sa kilifa yooyu yëpp war a delsi donte sax dugg na ci waxtaan wi moom yëpp duggalaale nga ko ñu di ko niitoo ci Sëñ Lahat waaye dénkaane boo ci joxe rek ak tàggatoo gi ak murid de al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un dafa metti nag da bari ñu koy woote te xamuñu ko wala ñu koy woote ne moom lañ te doonuñu ko moo tax nag am royteef loo xam ne lii boo ko jàkkaarloo moom rek xam ne murid saadi xa ngi nii dafa am solo ci mbir mi loolu nag yàlla ngi ñu ciy dimbali ba na gëni si yàlla ngi ñuy dimbali jaar-jaar yi fi aw yëpp bu ci ne rek boo fi toogalee sëñ bi rek da nga xam ne kii day ab murid saadix la kii day sëñ Tuubaa dong la bàyyi xel sëñ Tuubaa dong la bëgg ba ci kii fi nekk muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ku ko gis rek dafa am lu mu lay fàttali fi mu ne day fàttali nit ñi sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad rek la ñuy fàttali waaw man bu moo ko gisee day mel ne moom rek laay gis waaw loolu nag dañoo bokk ak bëgg-bëgg ñoo bokk ak bëgg bu ko defee muritit li koy yàq li koy jaxase mooy ak tanasur ak nasaraanu mooy bëgg tubaab ci sa xol day tax ak murit day deñ ndax ñoom ñoo doon xeex loolu boo delloo bëgg leen nag day mel ne kon yow yaa ngi jëm ci seen côté moo tax thème boobu ngeen wax nañ ko kii bu baax a baax a baax xam naa dama xaw a bett xaw ma woon thème bi kon sax daa ci am lu ma ci bind waaw li ma bëggoon a gën a leeral sax Sëñ Abdou Lahad ak bokkam yooyu ginnaaw buñ demee ba gisatuñ bokkam yooyu nun ñëpp dinoo boole suñ bopp xam ne sëñ Sidi mooy kilifa gi ni sëñ Abdou Lahad doonoon kilifa gi sëñ Sidi moo nekk ci bopp bi moo yilif kër sëñ Saaliw boo demoon ci sëñ Seex loolu la lay wax moo yilif kër sëñ Suwaybu amul lenn lu nuy doxal wala nu di ko bëgg wala nu di ko lijjanti ci lu dul moom mooy suñ kilifa waaye moom it mu nangu ko lool nangul na ko nangoo doon suñ kilifa ndax kilifa kat kenn mënu ko ñàkk bu yàlla àttee nag lañ war a gis ci kilifa lépp nga gis ko ca sa taw feexa sante ko yàlla ndax du kilifa yëpp la yàlla di def loolu kon nag ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëñ Souhaïbou ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëñ Saliou man na maa wax ci seeni kilifa ci seen tur ndax ñoom ñëpp a ngi fii man naa ne sëñ boobu di sëñ Sidi ñun ñëpp nangul nañ ko kilifteef te moom it nangul noonu ko du nu umpule nuy duñ ko umpule loolu nag mooy li am lu mu nu digal ñu def ko lu mu nu tere fas yéene duñ nu tere dara duñ nu séen ci luñ nuy tere waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi kon lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon fii ci kër Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di waxtaan wu am solo woo xam ne képp ku maroon bëgg a fàttaliku Serigne Abdou Lahad ci ay jikkoom ci ay jaar-jaaram
ci diggam ak Serigne Chouaïbou diggam ak bokk yi tabaarakallaahu dégg nga ci loo xam ne mën nga cee jële bind yu am solo bokk ci waajtaay yi nga xam ne ñoo ngi leen koy faral di defal ci bu màggal gi jubsee nu ànd ko commission culturelle bi nga xam ne ñoom la ko Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad di liggéeyloo nu ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne moo ko jiite ak Serigne Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno Bousso ak Serigne Abdoul Ahad Jatara moom Serigne Alhaaji Fallou Jatara di am mbégte ci jataay bi nag tabaarakallaahu yàlla defal nu ci tawféex nu ànd kook njabootuk Serigne Abdoul Ahad ñu fekke si jataay bi tabaarakallaahu nu tudd ci Serigne Khadimul Moustapha mi nga xam ne ànd naag nun jataay bi di rakk ci sëriñ bi waaye itam di wëlëreem di xaritam yàlla defal nu tawféex it nu ànd kook soxna maam jaara Mbàkke moom Serigne Abdoul Ahad soxna maam jaara xombal moom Serigne Ibra ñaamal nu àndook jataay bi it ba tey soxna jaara Mbàkke moom Serigne Khalil moom Serigne Falilu moom itam di doomi Serigne Abdoul Ahad ba tey nu ànd ak jataay bi soxna maam jaara Mbàkke caat moom Serigne Abdoul Ahad ñu fekk si tey seen wëllëre seen mbokk soxna Bousso Mbàkke moom Serigne Falilu mii nga xam ne mënu doon defal waxtaan wi di doomi Serigne Abdoul Ahad loolu di lu rafet loo xam ne dafa couleur jataay bi gën koo jëmmal soxna maam Bousso itam nag sonn lool ci jataay bi tabaarakallaahu teel naa tàmbali moom màggal gi defe ay bernde yu am solo yoo xam ne bokki Bousso yi moom tabaarakallaahu ñoom itam comme ñoo Mbàkke ay kal lañ dégg naa am yuñ ciy waxante waaye daal moom mel na ni teel naa tàmbali màggal gi yàlla nañ ci àgg ak jàmm te boole lu ñu ci def ci yiw yàlla sunu borom nangul na ko ci baaxuk Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne liggéeyal na murid yi liggéey bu rëy boo xam ne la waykat ba doon wax naan Cheikh Abdoul Ahad kum jamonool jëfal na la soo ko gisee ak soo ko gisul jariñ na la njariñam yooyee nga xam ne yéen murid yi jàmm bëggal leen lu baax bëggal leen aw yiw yee leen ci Serigne Touba mi nga xam ne njariñul biir ak loolu bitti lépp ci bopp ci moom la daje fexe ba nit ñi jub tege ci yoon dëkk bi am sécurité ngir ñu mën a dund ci jàmm dund ci njullit gu wóor goo xam ne dañuy mën a jaamu yàlla te tal ko loolu nag li koy def mooy xam-xam ak sécurité ak njub loolu lépp Serigne Abdoul Ahad dimbale ci waa dëkk bi dimbale ci murid yi kon ñëpp ko ameel njukkal bisam boobu nag nuy dëgmal soo agsee kenn ku ci ne am nga loo ko war a delloo njukkal te mooy tàmbalee ci ñaanal ko njàngum alxuraan njàngum xasida salaatu ala nabi loo mën ci ay dog yu baax ngir njukkale ko Serigne Abdoul Ahad loolu war na képp ko di murid jullit yëpp la war waaye murid yi nag ñoo ci raw kon noo ngi sant bokk yi fi teewoon yëpp di sant sëriñ bi di ko ñaanal tabaarakallaahu liggéey bi muy liggéey Serigne Touba ci xam-xam sun borom kàttanal ko ci ba fi mu ko bëgg a àggale fépp mu àggale ko fa waxtaan wi tabaarakallaahu am na solo am na ay jàngale yu am solo yoo xam ne feeñ na ci biir màggal gi nga xam ne nag moom la ñuy waajal war a doon 23 Shawwal at mu jot ni ko bokk yi xamee rek weeru korite ñaar fukki fan yaak ñett mooy màggalu Serigne Abdoul Ahad incha allah kon yàlla nañ ci àgg ak jàmm te mboolem lu ñu ci def ci aw yiw sun borom nang ko Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne nag moo fi nekkal Serigne Abdoul Ahad sun borom mooy ko kattan ak wér gum mën a àggale liggéey bi muy liggéey Serigne Abdoul Ahad moo ko rakkam yu topp ci ginnaawam yëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري